sëriñ bi dafa wax ni wa annaka ak naka yow nag lasta déet yow nag mustahiqan ngay aji yayoo li sa in ñeel dara mina taxsimi ci màggal kama asaara naka mu ko junje woon moom taalif bi ilayhi jëm ci loolu nag bi xawlihi ci waxam ja sëriñ bi dafa wax ni yow daal waroo maanaam di yayoo li ñuy wax dara ci ak màggal doomu aadama warta xalaat ni sax ni dañ koo war a màggal wala dañ koo war a mankil wala nangam déedéet doomu aadama warta xalaat loolu waaw doomu aadama dafa war a xam ni jaamu yàlla la te jaam mooy li gën a màgg ci doomu aadama suñu borom bi tabaaraka wa taala di ko wooy ndax kenn ku su ne xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy riñaane ci asamaani juróom-ñaar baatub jaam moom la sukkandiku waaw baatub jaam moom la sukkandiku waaw subhaanallazi asra bi abdihi laylan te kenn ku ci nga xam ne weer wi sax mooy weer wi nga xamante ni ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam riñaane woon ci asamaani juróom-ñaar muy weeri Kazu Rajab muy maanaam weer wu am solo am njëriñ lool muy weer woo xamante ni mooy weeru suñu borom bi tabaraka wa taala moo tax sëriñ bi tamit kenn ku ci ne xam nga ni jaamu yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom lay wooye boppam waaye nag nit ñi moom ñoo koy waaye lañ koy waaye nag moom la mu waxta wér moom mooy jaamu yàlla liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon doomu aadama warta bëgg ku koy màggal wala ku koy lan yëkkati waaw loolu moom doomu aadama waru ko bëgg waaw doomu aadama waru ko bëgg moo tax sëriñ bi moo tax sëriñ bi wax ni wa annaka ak naka yow nag lasta déet yow mustahiqan ngay aji yeyoo nag li sa ñeel dara mina taxsimi ci màggal kama asaara naka moo ko junj moom taalif yi nag ilayhi jëm ci loolu bi xawlihi ci waxam ja wax ni fara am na nga yëram nag sa xiran ndaw ñi laa takkum bu nekk nag mu daxiran di aji denc waaw di aji denc daal anhu walis ko la yaa dan dara min nasihatin ci ak laabire gis nga doomu aadama moom warta denc dara nag ci ak laabire bu wala laabire doomu aadama rek suñ bi naka laabire ci saasi waaw naka laabire ci saasi waaye nag am naa moom si jëm boppam kon loolu da nga fay tegtale moom ni nit ki moom si jëm boppam warta xalaat ku koy yëkkati wala ku koy suufeel déedéet waaye nag da nga nekk koo xamante ni moom maanaam képp koo xamante ni ndaw la te nga mag na nga ko yërëm waaye nag ki la mag yow sa jëm bopp tamit na nga ko wekk waaye nag bul denc dara nag maanaam waris ko moom ndaw ji wala ndaw ki maanaam la yaa dan dara min nasihaatin ci ak laabire koo wala laabire te yàlla rekk tax na nga ko laabire suñ waaw ko wala laabire te yàlla rekk tax na nga ko laabire suñ waaw ndax doomu aadama la sa ëpp solo rek mooy fexe ba sa xol bi laab waaye sa xol bi mucc ci lépp loo xamante ni bañ nit la te yàlla rekk taxul ngay bëgg nit te yàlla rekk taxul su ko defee nag ab xol moom saa su setee su yooyu rek sëñ bi ay kiñaan ak yooyu yëpp nekku si rek xol boobu xol la boo xamante ni sëñ bi bu set bi ci la te suñ borom nag ëllëg xol bu set rek la fa yitteel waaye amul leneen loo xamante ni itteel na ko fa moom si jëm boppam sëñ bi yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallah bi qalbin salim xal bi salim rek mooy li am solo moo tax nit ki moom fu man di dem sëñ bi bu yóbbaale xol maanaam sëñ bi dana yéex a jariñ xol mooy lépp bu jagee lépp jag waaye bu yàqoo lépp daal di yàqu moo tax sëriñ bi wax ne tara boobu danga ko gis nag fiiha ca la biir ga rusdan ak jub doxu ñeel ka waaye nag wa waqir danga fonk nag alkabira mag ña wala wara aytuhu ak doonte gisoon nga ko nag daifan muy maanaam muy aji doyadi waa xiir te aji xeebu gis nga ko kon mu ne yow daal na nga nekk koo xamante ni dangay laa biire nag waaye nag ak jub waaw ñeel ko waaye nag na nga fonk nag say mag
te doonte de yow da nga gisoon mag bi ku mag ki da nga kaa gisoon moom si jëm bopp muy ku doyade ak ku xeebu, yow daal na nga fonk, waaw na nga fonk, na nga fonk. wamante addu bi ka bokk na ci say teggi nag an la nga bañ a gis xaqan xaq di nafsika ñeel sa bopp ala saasin di war jenn jëmu nag tura jooj dana boobu jooj da nga ko gis nga ko. Kon ndekete kon bokk na ci say teggin yow nga bañ a gis xaq ñeel sa bopp. waaw mu yaakaar ni daal yow nit koo gis rek amee na la àq joo xamante ni sëñ bi maanaam moom sa obligatoire la, mooy lu war la. déedéet fi mu toll nii rek am na si ñoo xam tey jii boo leen ay kilifa boo leen nuyu woon te sujjootoo rek maanaam sëñ bi nga daal di gis ñu daal di mer, te pourtant du obligatoire nag. déedéet nag waaw du obligatoire nag waaw, waaye fi mu toll nii boo nuyu woon sujjootoo rek bi soobee yàlla moom sëñ bi nga gis maanaam sëñ bu mel ni maanaam moom sëñ bi maanaam loo war a def la par force daal. déedéet nag déedéet waaw déedéet. nit ki maanaam wërta gis xaq ñeel sa bopp. waaw maanaam di war jënn jëmm joo xamante ni sëñ bi maanaam dangaa war a yaakaar ni kii daal sëñ bi amee na la xaq joo xamante ni moom saa su ngeen gisee rek xaq jooju dafa war di dox, mooy màgg maanaam màggal gaag yooyu daal dafa war. déedéet nag demewul noonu de waaw demewul noonu. moo tax sëriñ bi wax ni wa antara ak nga gis nag wala wa antara ak nga gis ne annaka naka yow nag lasta déet yow nag mustaxiqa ngay aji yeyoo nag say an ci dara mina tax sin ci màggal, mooy yow waroo gis ni yeyoo nga si dara maanaam dañ laa war a màggal wala dara. déedéet waaw moo tax mu ne mim man tukkee ci nga xamante ne xat ya mex dana sopp balli fi nekk nag ixtabir na nga xalam al adaba teggin ya min nafsika ci sa sopp, waaw min nafsika ci sa bopp rek, waaw min nafsika ci sa bopp. waaw gis nga kon la am solo te am solo rek maanaam mooy bul xalaat ni kenn war la màggal wala yow am nga ak yoo xamante ni sëñ bi nit ñi dañ laa war a màggal. déedéet waaw nit moom saa soo dee xalaat loola rek sëñ bi maanaam sëñ bi wareesu la kaa defal. waaw mooy li wér wareesu la kaa defal sëñ bi waaw. kon nag teggin moom mooy li am solo sëñ bi si lépp. moo tax sëriñ bi wax ni walaatu taaliban na te bul sàkku nag bi ci moom nag al ashaaba moroom ya wala àndaala ya rek wakkunta nga nekk nag ma annaasi ànd ak nit ñi nag jamian boole seen dëxraka si diirub jamono kama tuxibu nag ngay sopp na añ yàkkunu ñu nekk ko maaka ànd ak yow. gis nga nit ki ni ngay bëgge doomu aadama yi di ànd ak yow noonu da nga fexe ba di ànd ak doomu aadama yi noonu, ndax nag nit ku si nekk rek la nga leb la rek lañ lay fay. bu fekkente ne la nga leb la nag dëgg-dëgg rafetul bu lay fay dëgg-dëgg la nga leb la nag du rafet. waaw loolu dong la yàlla mii sax wax dëgg yàlla di fay la nga koy lebal day fekk mu rafet mu mën la kaa fay, waaye bu fekkente ne da nga ko lebal ab safaan dong la lam am muy ab safaanam sëñ bi loola la lay faye. loola moom mooy lu wér si ñu waaw. moo tax nag sëriñ bi wax ni na nga nekk nag ànd ak nit ñi mboole seen nag ci diirub jamono ni ko ngay soppe nag ñu nekk ko ma xaaka ànd ak yow ni ngay soppee nit ñi di nekk ak yow yéen na nga fexe ba yow di nekk ak nit ñi noonu, ndax nag la nga lebal nit ñi rek loolu dong la ñuy wëlbati di la ko fay nag dëgg-dëgg nag waaw la nga lebal nit ñi loolu dong la ñuy wëlbati di la ko fay waaw. waaye nag boo lebalewul nag dëgg-dëgg loolu rafet nga bëgg ñu fay la nag dëgg-dëgg mënta nekk. nit ku nekk la nga leb la rek loolu lañ lay fay. waaw nit ku nekk la nga leb la loolu dong lañ lay fay sëñ bi loolu dong lañ fay bay. moo tax sëñ bi wax ne nag yaani dana jublu anna min usnil adabi nag bokk ñu ci rafetu teggin an taxtabira ngay xalam maa la nga xamante ne huwa moom nag al adab mooy teggin min nafsika si sa bopp. gis nga kon waaw
teggin daal moom sëñ bi nañu xam ne lu am solo la si doomu aadama ndax nit ki bu jàngoon ba yëri téere yi te boolu boo ànd ak teggin maanaam sëñ bi loola du ko jariñ dara sëñ bi waaw dafay mel ni fa jaxal naa uhaba al mansuram pënd boo xamante ni dañ koy jëri rek sëñ bi mu naaw rek lay maanaam nuru mu naaw rek lay nuru sëñ bi waaw kon nag nañu nit ki na bañ a xalaat ni nit war na kaa màggal wala war na kaa jox nangam waaw su obligatoire la déedéet din moom li fekk yaa ngi xalaat lool rek sëñ maanaam sëñ bi loola moom waratul sax nag nit ñi di la ko defal moom waaw li fekk yaa ngi xalaat nit ñi di la màggal wala dara déedéet waratul sax ne yeeyatoo sax ñu di la ko defal nag dëgg-dëgg moom waaw mi ngi mel ni sujjóot buñ la sujjóotul nga mer kon nag sujjóot rek moom dëgg-dëgg kenn waratul la kaa defal waaw kenn waratul la defalati moom sëñ nag loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax muy lu am solo te sëñ bi moom lépp lu mu wax rek lu wér la sëñ bi moo tax téere bii aka ñu ko waroon a mën a tas si maanaam jànkaay yi sëñ bi ba ñu dégg rek waaw moo tax sëñ bi daal di wax nag waraaxi na nga sàmmonteeg na xàq sil jële xàqi borom màgg alqadri mi aji attan fiihim ci ñoom mooy doomi aadama yi rek li wecc yi ngir jëmmam mooy jëmmi yàlla nga xaw li saaxiri ni ko waxi waykat ba gis nga doomu aadama dafa war a sàmmonte xàqi suñ borom ji tabaraka wa taala mi nga xamante ni mooy aji attan waaye nag si maanaam si ñoom doomu aadama yi waaw ngir jëmmi doomu aadama yi tamit ñi nga xamante ne noonu la ko waykat ba waxe woon waykat ba dafa waxoon ne yax ni dana jublu anna min xusnil adabi na ko bokk ñu ci rafet ak teggin entourage ngay sàmmonteeg fil xalqi ci mbindee fii xaqi xaylihim xaqi aji bind seen jàlla màgg na waala te kawe na gis nga waykat bi dafa waxoon ni teggin daal mooy lan mooy ngay sàmmonteeg xaqi mbindee fii waaw ngay sàmmonteeg maanaam ci mbindeef yi rek waaye nag seen xaq ndax yàlla mi nga xamante ni moo leen bind kat moom daf leen bind waaye nag yàlla moom ku màgg la takku wala maanaam takku kawe la moo tax ma ne bi an takku ne ci nga nekk nag maa xam ànd ak mbindeef yi nag kama xala naka mu ko waxe woon nag asaaxir waykat ba min bahril basit ci bahril basit waaw ci bahril basit ci bahril basit mu wax ne nag irham yërëmal xay yi yow samas mbokk jamihal xalqi mboole mbindeef yi kullihim képp ci ñoom nag waaye nag wansul ta ngay xool nag ilayhim jëm ci ñoom ba ayni lutfi mooy ci bëtub ñeewante wa safaxi ak yërmande waxir na nga fonk wala na nga wekk kabiruhum seen mag ña war xam ta nga yërëm nag saxiruhum seen ndaw ña waaye nag waraaxi ta nga sàmmonte ne fii kulli xalqin ci mépp mbindeef nag xaq man xaq yàlla mi nga xamante ne xalaqahu bind na ko waaw gis nga kon nit ki la ko war rek moom ci jëm boppam maanaam mooy mu nekk koo xamante ni dafay ànd ak mbindeef yi li nga xamante ne noonu la ko waykat bi waxoon si baharul basit wax ni na nga yërëm yow sama mbokk waaye nag mboolem nit ñëpp mooy mboolem mbindeef yi képp ci ñoom nag da ngay xool jëm ci ñoom waaye nag bëtub ñeewante ak yërmande waaye nag ta nga fonk dak ta nga wekk maanaam seeni mag da nga yërëm seeni ndaw waaye nag ta nga sàmmonte nag ci mépp mbindeef nag xaq yàlla mi nga xamante ni bind na ko waaw kon ndekete doomu aadama la ko war moom si jëm boppam maanaam mooy mu fexe ba sàmmonteeg maanaam xaq suñu borom ji tabaraka wa taala si maanaam li ñuy wax mbindeefam bi waaw si li ñuy wax mbindeefam bi waaw nga fexe ba sàmmonteeg ñoom ndax yàlla mi nga xamante ni kat moo bind mbindeef yi sëñ bi daf leen bind xormaal leen kon mbindeefi yàlla yi lay war rek yow si jëm bopp maanaam mooy yow tamit nga xormaal leen sëñ bi waaw su ko defee bind bi dafa mel ne foofu la yam
incha allah su ko jëfee ñu refusé ko rek ñi ñu topp ñoom seen jëm bopp mën a xam dëgg-dëgg du muy signifié waaye nag maanaam indi nañ leen bismillah. sëriñ bi dafa wax ni wa annaka naka yow waaw wa annaka naka yow lasta déet yow nag mustaxiqan ngay aji yeeyoo nag li say in ñeel dara min at-ta'simi cig màggal kama asara naka mu ko wala naka mu ko junje wala kama asara naka mu junje moom taalif yi ilahi jëm ci loolu nag bi xawlihi ci waxam ja farxam na nga yëram nag saxiran ndaw ñi la takkun bul nekk nag mu daxiran di aji denc anhu walis ko la yaadan dara min nasihatin ci ak laa biire tara boobu da nga gis nag fii ha ca laa biir ga nag rusdan waaw ca laa biire ga rek rusdan ak jub loxo ñeel ko wa waxit ta nga fonk nag alkabira mag ña walaw raaytuhu ak doonte gisoon nga ko daifan muy aji doye di waa xiir tey aji xeebu yaminta addu bi ka bokk ne say teggi nag allah tansura nga bañ a gis nag xaqan xaq li nafsika ñeel sa bopp ala saasin di war ci jenn jëmm tura jooj danga ko gis nag wa antara ak nga gis nag an naka yow nag lasta diit yow mustaxiqan ngay aji yeyoo an ci dara mina tax mi ci màggal mimman tukkee ci nga xamante ne xat yeme dana sopp bal li fi nekk nag ixtabir na nga xalam al adaba teggin ya min nafsika ci sa bopp wala tutaaliban na te bul sàkku bi ci moom nag al ashaaba morom ya bokkun ta nga nekk nag ma an naa si ànd ak nit ñi jame an boole seen daanaka sa diirub jamono kama taxibu nag ngay soppe an yakunu ñu nekk maaka ànd ak yow yax ni dana jublu an na min usnil adabi nag bokkuñu ci rafetu teggin an taxtabira ngay xalam maa la nga xamante ne fuwa moom nag al adabu mooy teggin min nafsika ci sa bopp wala tutaaliba te bul sàkku bi ci moom nag xayraka kudul yow wa an takuna ak nga nekk nag maxam naa si ànd ak mboolem nit ñi nag kama tuxibu nag ngay soppe an yakunu ñu nekk maaka ànd ak yow walaahi na nga sàmmanteeg xaq sil jilal xaqi borom màgg alxaadri mi aji atan fiihim ñoom waaye si ñoom doomu aadama yi li wàcce yi ngir jëmmam moom yàlla ka xaw li saaxiri ni ki waxi waykat ba yax nii dana jublu ann min usnil adabi naka bokk ni ci rafetu teggin an turaaxiya ngay sàmmonteeg fil xalqi ci mbindeef yi xaq qaalihim xaq aji bind seen nag jàlla màggal waala takawe na bi an takku na ci nga nekk nag maa xum ànd ak mbindeef yi nag kama xala naka mu ko waxee nag asaaxiru waykat ba nag min bahril basit ci bahril basit irham yërëmal oqay yi yow sama mbokk jami xal xalqi mboolem mbindeef yi kullihim moo képp ci ñoom wansul ta ngay xool nag ilayhim jëm ci ñoom nag ba xayri lutfi ci bëtib ñawante wasafaxi ak yërmande waxir na nga fonk nag kabiruhum seen mag ña walxam teg nga yërëm saxiruhum seen ndaw ña waraaxita nga sàmmante nag fi kulli xalqin ci mépp mbindeef xaq man xaq yàlla mi nga xamante ne xalaqa bind na ko waaw mooy bind na leen rek waaw kon su ko defee incha allah bi soobee yàlla ñu wàcce suñu kàddu foofu ba maanaam xam naa incha allah ba samedi jàmm ak salaam ndax suba moom laaj ak tontu moo fi dox muy ajjuma ji incha allah ñaan suñ borom dimbali ñu dafa ñu tawfiq ak tawfiq waaye dafa ñu gërëm loo xamante ni nag lu dappet lay nekk waaw loo xamante ni moom fu ñu jublu rek ngërëmul sëriñ bi la suñu yëngu suñu dal suñu faatu suñu dekk suñu lépp yàlla mu gën mbirum sëriñ bi ñuy tànq si sëriñ bi du sotti si sëriñ bi waaw fi ñuy roote moom du jeex mukk waaye fi ñuy sotti tamit du fees in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh